seen cabinet Touba Tawfekh Santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy waaw moom Touba Tawfekh Santé moo leen indil garab bu baax ci góor di ko jàppale si néegu sëyam di ko dolli kattan comme ni mu waree ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara mbokk yi loolu jeex na fi gam kattan rek guddi gi dina neex rax ci dolli yow mi nga xam ne dangaa manqué maniw jëlal garab bi nga xam ne mooy gam kattan ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde ndax da koy traité ba mu set wecc ak Touba Tawfekh Santé sëy bu neex te dëgër moo di boroom dalailul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhiinu wa bika nastahiin allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka majid allahumma barik ala muhammadin wa ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka majid rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli di nuyu mbokk internet yi ñi nga xam ne ñoo ngi topp seen bii di sëñ Babacar Diop TV comme niñ koy faral defee rek ci fadailul alquran ak bismillah tey nag dañu indi fadailul tasbix bi siixa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi yàlla santaane ko fasabbih bihamdi rabbika mooy sàbbaawal sa boroom da nga sant ko mooy subhanallah wa bihamdihi moo tax fuñ ne subhanallah walhamdulillah moo ci topp mu nekk lu yàlla bëgg nga xam ne doomu aadama bi di koy jëriñ ci ngëm yàllaam lépp yàlla da koo sant ci alquran nu muy def ba ngëm yàllaam yokk nu muy def itam ba gën a jege yàlla yooyu yëpp yërmande yàlla ci jaam bi la yëkkatiku la jaam bi jëm ci boroomam mu am ay yoon yuñ ci indi mu nekk ay yoon yu bari nga xam ne yàlla am na fu muy wax ne yonent bi jàngale ko mu ne inna ahabba kalaami illallah subhanallah wa bihamdihi yàlla sopp na baat yi ñu ne ko yan baat la mu ne subhanallah wa bihamdihi rawaahu muslim andi ko ndax bari na ci alquran fu bari yàlla di santaane nit ki sàbba fasabbihu bukran wa asila yàlla bari na fu mu ko wax yu mel noonu moo tax sàbba day wërsëgal nit ki da koy may leeru xol day fax ay bàkkaaram da koy jégaloo yàlla moom feneen tam foo xam ne dañ ne xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam afdalu kalaami mustafa laahu li malaikatihi wa ibadihi li mu gën a taamu ci jaamam ni malaaka yeeg jaamam ni mooy li ki di wax subhanallah wa bihamdihi
loolu kàllaama baat la yoo xam ne yàlla da ko tànnal jaam ñi ngir yërëm gum leen yërëm ak bëgg bu mu leen bëgg tax mu nekk buntu bu mu ubbi muy buntu jege yàlla buntu set ci bàkkaar buntu itam jaamu yàlla boo xam ne yàlla da ko bëgg jàmm di ko def bu ñetteel bi xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man xaala subhanallah wa bihamdihi fi yawmi mi amara képp koo xam ne def nga subhanallah wa bihamdi ci bés bi téeméer yoon mu ne xutat xatayaahu fin kaanat misla zabadul baxri suñu borom dana la effacer say bàkkaar su tolloo ne duusi géej gi boo xëyee nga def subhanallah wa bihamdihi téeméer nee na suñu borom dana la faxasal say bàkkaar su tolloo ne duusi géej gi kon baat boobu di subhanallah wa bihamdihi lu nit ki saxoo di ko def farata la ci moom ndax santaane yàlla la ba tey buntu ñeenteel bi xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man xaala xiina subxi wa xiina yamshi subhanallah wa bihamdihi mi amara yaati ahadun yowmal xiyaamati bi afdal mimma jaa bihi ila ahadun xaala misla ma xaala aw zaadahu nee na kii def subhanallah wa bihamdihi bés bu nekk téeméer du ñëw suñu boroom kenn ci jaam ñi du maanaam def lu gën lii maanaam def subhanallah wa bihamdihi téeméer nee na kenn du dikk ci moom di def lu ko gën xanaa ku dolli maanaam ku dolli lu ëpp lii mu def kon ku koy def bu demee ci yàlla dana bokk ci tànneef yi ndax kenn du def lu gën fi moom maanaam nit ki wax subhanallah wa bihamdihi lu dul ne nit def na lu mel noonu wala lu ëpp lu mu def ci tasbix boobu am tam feneen foo xam ne muy buntu juróomeel bi wa xaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimataani xafifataani fi lisaani xabbataani ila rahmaani saxilataani fil mizaani mooy ñaari kàllama yu diis la ci yu woyof ci làmmiñ diis ci balance yu suñu borom bëgg ko lool yàlla bëgg kuy wax subhanallah wa bihamdi day diisal balance yu dafay bokk ci diisal balance yu subhanallah wa bihamdi maanaam luy diisal balance yu la juróom benneel bi subhanallah wa bihamdihi adada xalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata arshihi wa midaada kalimatihi di yóbbu lépp nga xam ne nit ki bu ko defee maanaam diir muy dund wax ji day ful
wax jooju day ful diiru muy dund wax ji dañ koy ful ndax subhanallah wa bihamdihi yàlla sant naa la adada xalxi limub li nga bind li yàlla li mu bind moom lépp lu ñu teg bët rek yàllaa ko bind lépp lu muy teg bët rek ak lu mu tegul bët yàlla bind na ko nga xam ne duul rek nit ak jinne wala garab yi wala montagne yi wala njanaaw yi wala njaa àll yi malaaka yi ci lañ bokk aras ci la bokk kursi ci la bokk lawax ci la bokk xalam ci la bokk lim bu toll noonu soo defee benn subhanallah wa bihamdihi adada xalqi wa ridaa nafsi wa zinata arshi wa midaada kalimaati day yóbbu loolu yëpp subhanallah wa bihamdihi adada xalqi wa ridaa nafsi maanaam ngërëmul bakkan yi ndax yàlla lu baax lépp gërëm na ko ngërëm loolu kenn xamul nu mu toll yàlla rek moo xam nu mu toll mooy lépp lu baax rek lu yàlla gërëm dugg na ci biir wa zinnata arshihi ak lu toll ni diisaayu arsh nga xam ne mooy mbindeef bi gën a rëy bu yàlla bind mooy arsh lu toll ni diisaayam saabaa naa la ko yow yàlla wax la ko subhanallah wa bihamdihi moo tax saabaa gu doy waar la subhanallah wa bihamdihi adada xalqi wa ridaa nafsi wa zinata arshi wa midaada kalimaati ak daawuk xalima yi bind turu yàlla bi moo xam alquran la daa yi bind kalima suñu borom yi loolu kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll moo tax dañ ne lii ku xëy def ko ñetti yoon moom texe ñeel na la te boo ko defee maanaam nit du def lu toll nii lu daa wax li nga wax kon subhanallah wa bihamdihi na ko nit ñi bari dana joxe wërsëg dana faxas bàkkaar dana sell ruux dana la jegaloo yàlla dana waral njéggal ci yow ak yërmande yàlla bëri na nag lu ñu bind waaye loolu rek dana doy ci ñu saraako ci subhanallah wa bihamdihi di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aaja